Je suis d'accord donc, sur nos kilifa, sur nos mbaku, sur nos wasila, sur nos lep. Je sais, nous sommes d'accord avec nos kilifa qui nous ont. Nous avons dit que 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 nous avons dit Je sais que vous êtes venu à أو خليفة إمام مولانا شيخ الإسلام وبركة الكلام شيخ إبراهيم نصر رضي الله عنه سيدنا الله ينكل دلا دلو زيار دلا وحنا نيجي تاي تي بره بيغا خامن موي كير باي دي تاي نيك بلاص بو خامن بلاص نجيرين لا بلاص بو خامن ني بروم بلاص بي نيك تي تيلون رك موي لا شيخ إبراهيم نصر وخون باي رضي الله عنه دا وخون ني aw jadade haqqan li jabril kasri fi innani wakil sirr sirr baye mune yalla daf ma amal ngir ma jang tam dam bi ndax man la yalla denk mboti mbot kon mbot mi lay mbotam man la ko yalla denk baye dudu bi tay lol la don doxé wax na né mom cheikh ibrahim radhiyallahu anhu halawtul bihar sakadati wa innani halawtul القرى والمدن والجبال حرم رجال بار من نزل تجيني وأبيض من جين جد المسالة باي من دم نابا تيم مونتاني تيم ناب دوجي تيم أسمان من لب لما دون دخ موي بريبار داوني ما بريبار لين تكلتي ما نا بريبار لين تكم كم ba nga xamanteni ne fekkun dem xam xam lañuy doxé xam xam lañuy waxé parce que xam xam moy buntu lepp té bay daf ci tegon mu né fal adab al adab ya za salik fa innahu babun li kulli salik kon bepp soob way teggin la té kon xam xam moy mbir ndax kat amul kenn kuy yobbu dara té do ci xam xam kon bay dudu bi tay jëmmé xam xam la won bay dudu bi tay mbot moy yalla baxé la won jami yalla yi ci ñenn ñuko yalla baxé ñu xam waye tamit am na ñoo xamné réré nañ ko waye nak jamono bi yaakaar na rek réré tu parce que bañ koy réré moy bu feñé mom daan nako wax néna nit gu gëm lu mu gis waye mu né toma mëna ko na mëna bu démé ba gisatuñ ba ci lañ may gëm kon nak liggéey kat la won muqaddamu cheikhou tidiane la won muqaddamu cheikh ibrahim la won liggéey kat yu ñent ci allah muhammad sallallahu alaihi wasallam la won jaamam yalla bu dal la won bu baax amul yermane bu defar ay ndaw mission mo nekkon defar amul dara lu bëggon ci aduna lu defar do ma cheikh dioute sey deg nañu len ci jikko yi bay dudu bitey mi nga xamanteni ni ñun danaka suñu coloré bay la won fele na la ci kër massar mu nekk gor gu ñu yémon lool ci dudam gën nañu yém nak bu ñu wone ginaaw gën nañu yém deug la ndax loolu nga wax legui firnel nako amana amna ño xamanteni sax xamnu ko won ci dundam waye bi mu woné ginaaw dafa melni leneen sax teub ñu ñew fekk ci ko ñu gis ne mbolom bi da fay gënd yokk ané bu nek mbolom bi da fay gënd yokk mbolom bay dudu bi tay mbolom ma malle da fay gënd yokk at bu nek ndax lu ñaanon balla fi lu ñu ñaanon balla fi wala yeen yeenako liggey ci seen ginaaw alhamdullilah lool mom dama ci wax rek ne doon lu mu doon ñaan moom xam nga mbooloo mu ngi yokkoo ci dëgg mbooloo su fekkee dafa fa sosu ci lu dëgg dafay tas parce que ànd ba dëgg lalu waaye ànd su fekkee yàlla moo ko lal yàlla fekk moo fi ànd bi di existé te jamono bu nekk ànd bi yàlla lal te xam-xam lal ko dëgg lal ko fuñ toll dañuy sant te la in shakartum la azidannakum Allah sant nak yalla daf lay doon sant gogu nak nga xamne mom lañuy sant ci teranga bi ñu defal ñepp diko gis motax fuñ toll mbolo mi day yok parce que mbolom deug la baye dudu bi tay dundam deug la jëfam deug la yaram deug la xam xam la joxe motax xam xam gogu jamono bu nekk ñuko xam dañuy gën di yok parce que fek liñ la xamal yaang koy xamle ki ngi ko xamal diko xam mbolo mom day yok kon mbolom deug la motax mbolom deug da fay yok waye mbolo mu andu ci deug da fay tass kon du lu ñaanon waye liggey la bo xamanteni ni mom dafa dollu gaay yu bari dañuy jaawale li ñuy tuddé wirasatu ak khilafatu wirasa moy nga don
yonentibi sallallahu alayhi wasallam khalifa moy ki outu baye dudu bi tay dafa nekkon wirasatul muhammadiyya manam dafa nekkon ndono yonent yalla bo xamna bolam jikko bu newon ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam ak xam xam bu newon ci mom mu dan ko doxé diko yaré baye dudu bi tay lol la def amul dara lu ko outale beggon na doom adama comme dama la ko waxé légui bokon na ci lepp lu moy massa def ci xam xam la fay massa def ci yama ne ma kadabul fuadu maraa ma yantiqu anil hawa du wax muko ci banexu wallahi deug la leppam deug lay do daf koy jeli bam ñor mu indi ko te bu waxe yalla lay wax massa wax ci nit ñun ñim yar xam nañ ci dal massa toog ak mom mu wax ci nit dal lepp lo deug mu tuddu nit rek ne nit ko bu togon wax deug la amul problème nit mom yalla bo ne kon itte te yalla mom sa bokut ak yalla mi ñi japp diko top naan yalla ni yalla ne mom yalla dafa doon jël diko décortiquer diko génné ci biram dal na wax mu ne man doxali ni yalla bi lool lay top naka la yalla xamalé naka yalla doxalé jëf ni lool la doon top té loolu mo taxone Cheikh Ibrahima Niass ñew gis nga mbir mi nañ ko dello yalla moy ëwalu lepp waye nak tejjil yaa ngi nek yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent sallallahu alayhi wasallam diko yalla xamalé jël mod yëp jox ko moy doxal mom kenn rek mo don ci peeb yalla bi taxaw fa oté ma xam bo xamné kenn duko oté yonent yëp talibé nañ ci yonent yalla muhammad waye nak yonent yalla muhammad dafa am wirasa kiko don moy cheikh lamé tidiane cheikh lamé tidiane bu ñëwé momi dafa taxaw wax wax bo xamné képp kuy wëllé moy sa kilifa ni yonent nekké wëllé muhammad nekké wëllé kilifa yonent non la cheikh tidiane nekké kilifa wëllé Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bimne teul daf na ñom ñaar ñi samay bagage lañ manam yonent bi ak Cheikh Tidiane samay bagage lañ samay talibi ci la len ya bi zahiri shar'i wa nurul mubin gi nga ñoon moy Cheikh Tidiane ak yonent deug la mun rabbi salikina bila shakkin wala rayb ci la soop samay talibi ci lu amul sikki sakka amul werante man samay talibi ma ngi len yare ci ñaar ñi baye dudu bi tay nak mom bim ñewé dafa ñew xol na wa bu fekke ki dama woné man kenn may goor pen ko xar bay ñew né sama mbot mi mo jaxassé yoy yépp dina bay du bité yow lan nga def bay du bité man mune man damay defar nit manam bi gañé tabax suuf si mune mom nit moy suuf gañé tabax ay juma ci aduna bi mom mu def nit juma gañé tabax jakk mom mu defal nit ki jakk ci jëm gañé nek di defar nit ki nan dama ko jëndal auto mom mu fexé nga nek nit ko xamné yaay dimbalanté manam ki wala outil mom daf lay dimbalé ngay dimbalé man dalay wax exemple né man exemple rek la awma benen itté awma benen bëgg bëgg bu rut bay dudu bi tay té bay dudu bi tay mom man luma bëgg mu def dëgg na té man ma gëna ees ma gëna touti xam xam ma gëna doyé ci ay talibem ci ay andanoram waye luma gatt gatt xam xam suma bëggé dara jokku ci mom tawassul rek mu def ko wallahi kon koko yalla dimbalé won nako mayon ko mu xamone xam xam te añaanu ton yalla mayon nako mu bëgg ay njabotam ay talibé masulen jëriño man koy wax légui da lay wax né mané man je défi talibé bo xamné man mako tarbiya ñu né mako may wirda mako tarbiya demal nga laj ko ndax masta ko au téléphone nako may ma nangal do ko dégg duma ñaan kenn duma lijeen parce que yar bi motax deug la non lañu yaré mo jëriño wut ñu daf mo jëri man buma la xamalé ba paré nak paré na ci deug la bu la nexé topal bu la nexé lënd way nak lo top lool la parce que yalla mo fi ne fek demuñ ba talibé bi am indépendance nga xamal ko ne ko yow freedom nga am parce que xam yalla indépendance bu teunk nit ki ci nan ko li wala dedet way baye dama waxane da'awtu rabbi an yawmal hajji kullal wara wa ya'maduna sayy gi nga baye ba muy ñaan da doon ñaan ñu sant ay jëfam fok ñu am ñuko sant baye lu ñu lay xamal la doon Cheikh Ibrahim xola tay am na ño xamne jëfi baye du lañuy sant man dama koy sant ba dé monuma ko fay deug la man monuma ko fay man xawma dara mom la xam deug la gis nga mom la xam suma rek jak rek gi nga ba legi bi ngay wax ak man suma xolé botem bu ne ni rek yef yi ñew ma wax ko rek paré na ci awma ci luma ci li nono awma ci dara mom la kon nak koku dañ ko wara jukkal dañ ko wara gërem dañ ko wara sante motax ñu lay ndokel yewit ci itte bi nga dem ba ñew ci kër gi te ñepp dañ ko wara xam bay dudu bi tay dañ ko wara xam ñu ci njabotu bay dudu lañ bok xam xam la tayo xam nga lolou gi nga bay dudu bi tay bok ci njabotam xam xam la du wut abé nit ñi di ki ni nono kep ku auto wa bay dudu bi tay ñu pessa la ci xam xam nga daaru nak du wax wallahi bay dudu xam xam la wallahi non gi nga fi ñu taxaw ni teud fi lañ dan teud leg lañu wafa la kër gi melu ton ni ay
5 ñoo fi nekkoon auto lank fi la nekkoon fii melutoon nii haqiqatan mu nekk ci suuf mu koy waaye di loo fekk nañu fi ñuy raam ci ronam wallahi mënu ñoo xam hadis muy wax ñuy dégg muy sol ñuy dugg ñuy dem ba ci yàgg mu ne feebar laa buy wàlle hadis boo ma wax ci àdduna mooy ne danaa ko xam te ci ronam laa ko xamee wallahi alquran loo ci tibb man ak yow ñu ma gunge la te ci ronam laa ko xamee su fekkee ci waxin bàyyi ñes la muy téere bàyyi bu mu bind la ko dalee ci ruhul adab bi bàyyi njëkk a bind ba ci séerul xalbi bi nga xam ne moom la bàyyi mu jë bind loo ma ci fugg ma uyu la te ci ronam masumaa dem ci kenn ko firil ma baax te kër Massar bu ñu xamee Baye Doudou yow yaa tax alhamdulilah foofu tamit mu yebal ñu ko baaj loolu yàlla def na ko seedana ci maa ko soog fala tarbiya ko mu nekk fa la ñu fa la ñu fekk lépp xaal bu doy waar ñu dund ko fa moo tax Dakar léeg-léeg damay tuddoo ba jàgg am na benn waa ju ñëw Ousmane Ndiaye daf ma xool Dakar may yóbbu suma oto mu am lu ma ci doon defal mu ne ma xam naa la depuis 2001 mu ne ma ñaa ana ñoom bàcc siise di ma tudd parce que moom mu ngi liggéey ci affaire automachine yi mooy ànd boobu noonu ñoom ñii nii xam nga ne tey kii am na soxna am njaboot te ba ñuy ànd boobu loolu amul ñeneen noonu ñeneen noonu kon lii nekkul luñ triché waaye luñ mbappat la man damay wax ne dañoo mbappat ci yàlla dëgg sax dañoo góorgóorlu luñ ci am tamit mérite la tour na dañ ci puukaréew waaye dañoo liggéeyal ku ko jar muy Baye Doudou bi tey yàlla ñu ko yàlla fayal ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant Cheikh Dour Sey xam naa dañ lay jox rendez-vous ngoon rek incha allah incha allah su ko defee ci jotaay wu mag yi nga xamante ne da ngeen ko war a amal ñu ñëw mën a nag couvrir loolu noonu door a nag mën a def tàggatoo ñu ne tam sàkku si ñaan ci seen i ron ndax ci njaboot gi ngeen bokk tey ji yéen a fi yéen la ñuy xoolee Baye Doudou bi tey yéen jëmmam yéen làmmiñam yéen tànkam yéen léppam ba noppi ñaanal ñu nag ci chaîne bi muy Flamme TV mu dem ci kanam ñu dégg ko fépp incha allahu rabi donc dañ lay jox rendez vous ngoon incha allah dinañu fi ñëw couvrir lépp ndax yéen a tax ñu déplacé wu ba Ndakaaru kër gi rek moo ñu tax a jóg fenn taxu ñu jóg incha allahu rabi jërëjëf yàlla yàlla fay amin chaîne bi tamit ñu ngi ñaan yàlla gën ko yëkkati incha allah Flamme bii mu tudd muy Flamme TV yàlla na enflammé aduna bi amin yaa rabi tàkkal aduna bi ba fu ne ñu ko fay dégg amin yaa rabi mu dem ba nekk ay télé ñëpp di suivre barke Baye Doudou.